خرجت يوم سبت ثامن عشر لخدمة المختار في سن صغر. خرجت يوم سبت ثامن عشر لخدمة المختار في سن صغر. يوم سبت ثامن عشر لخدمة المختار في سن صغر. يوم سبت ثامن عشر لخدمة المختار في سن صغر. خرجت يوم سبت ثامن عشر لخدمة ثم إسكانا لك سماء والأراضي والأواء بلا مسارك ليرث من سركه بانا. ñu ngi leen di delloo nuyoo bi di leen ziar. mu mel ni tey dafa nekk seen premier màggal ak mbir mu bees bi nii ana ban sentiment nga ci am. waaw ñu ngi lay nuyu baax di nuyu waa ATV waaye tey dañu ñëwoon rek en tant que doomu daara d'abord waaye ñëw fii di Touba nga xam ni ñun fi lañ bokk parce que bis bii nga xam ni moom la Serigne Touba woote ndamal jullit yëpp la ndamal lislaam la ndamal der bu ñuul ñëwoon nag pour sant la ko yàlla waaye waxtu bu ñu tamit alxuraan loolu la ñu alxuraan jàng booy dugg ci kër da ngay jaar ci bunt moo tax ñu ñëw seet si Serigne Bass Abdou Khadre mi nga xam ne tey moo yor yoon wi yor kàddu yoon wi yorin wu rafet nag doomu daara yeeg doomu soxna yëpp ameel ko njukkal ci taxawaay bi mu am ci wetu Serigne Mountakha ñu ñëwoon rek doon saafon rek di ko ndokkeel jaar ci moom ndokkeel Serigne Mountakha Mbacké alhamdulilah wa ayyadu wa nasara waaye ndokkeel yoon bi yëpp waaye ñëwoon tamit fekk ci cérémonie officielle bi nga xam ni le ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine moo ko jiite woon ànd ak forte délégation waaw mën nañ ni tey gouvernement bi yëpp a ngi fi woon ministre Cheikh Diba mu ngi fi woon le ministre Moustapha Sarré mel ni Balla Moussa Fofana ñoom ñëpp honorable député Cheikh Thioro Mbacké kon tey mën nañ ni gouvernement bi ñëpp a ngi fi ministre de l'intérieur jiite na def fi discours bu rassurant garanti dalal xel daara ji wane ni donc yéene ji président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye am mooy tabax réew mi moderniser këru diine yi ku wax këru diine ne ragal naa ni wax Touba te Touba tey modernisation boobu maanaam réew mi moo ko soxla. moo tax Touba célébé yoon la boo xam ni tey jullit ñëpp a fi daje. kon bu président jëlee engagement ñëw ni daf fiy def lu ñuy tuddee assainissement wane ni dafa bëgg a indi ndox mu neex sëriñ bi jox ko ci ndigal loolu ñun en tant que ay doomu daara mënuñu lu dul gungeel loolu ñaan ci yàlla mu tàmbali ci bisimilah rahmaani rahim àgg ci alhamdulilah rabbil alamin. sëñ bi yow li ñu la waroon poser question sax defoon nga ko tënk lii war na ne rek macha allah am seen communication yaa ngi doon suivre li nga xam ne déclaration bi problématique bu ndox bi ak immigration clandestine bi wax na tamit ci cohésion sociale yéen structure bi nga nekk moom moo tax ci laa lay laaj xam ne communication bi daanaka yaa ko yor ndax di ngeen ñu wéy di accompagner gouvernement bi si cette cohésion sociale bu mun a boole kër diine yi ak diine yu ute yi sax nga xam ne Sénégal jàmm ji dina mun a sax ban taxawaay la ci moo daf am. laaj nga ma question bu ma neex ak et puis bu ma sawar a tontu parce que président Ousmane Sonko le premier ministre dafa gëm doomu daara gëm ni réew mi ku ko bëgg a tabax il faut nga boole ci daara ji parce que réew mi li fi daara ji am boo ko fi génnee réew mi jeex tàkk exemple bi rek doy na fii ñu taxaw ki ko sanc doomu daara ñu ko taxawu ba mu agsi fii ba ay sëtam mën cee jot di continuer mission bi ay doomu daara la réew mi Serigne Touba bi muy dem ñi ko doon ñëpp ay nitu daara lañ ay doomu daara moom ci boppam doomu daara kon doomu daara yàgg na di def ndam président nag gëm loolu moo tax ci biir parti mu créé MODAP mouvement des doomu daara patriote ñun ñii ñu ko ci gunge waaye yemul ci doomu MODAP kese képp kuy doomu daara rek dañ lay woo nga ñëw jàpp ci lii ñuy def xam ne réew mi kenn mënu koo tabax sans daara ji loolu président gëm na ko muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye président Ousmane Sonko le PM gëm nañ parce que ñun fréquenté nañ leen
xam nañ yan genre nit la Bassirou doy na sëkk rek nga xam ni modab bi Bassirou ci boppam moo ko koroog bi Ousmane woowee ni ñu dem leen seeti Bassirou Diomaye pour mu jàppale leen ci seen mouvement bi yaakaar naa deful une semaine mu taxawuñu jàppale ñu ba orienté ñu ba mouvement bi taxaw kon ñoom xam nañ lan mooy daara xam nañ lan mooy doomu daara doy na sëkk ku mel ni honorable député Cheikh Thioro Mbacké ñu jël ko def ko vice président wu Yewwi Askan Wi ci groupe parlementaire kooku doomu daara la kon ñoom gëm nañ doomu daara xam nañ daara lim leen mën a apporter te xeex bi nag li ci daara def boo ko ci génnee xeex bi jeex tàkk moo tax côté boobu ñu ngi ci dalal seen xel bu baax parce que yéene nañ leen a accompagner ci zahir ak ci baatin waaw si biir accompagnement boobu li ci ëpp dañuy gis ne daara yi dañuy faral di am ay jafe-jafe ci wàllu subvention ak téye seen bopp ci wàllu jàppale sëriñ bi ak ndongo yi ci fayum courant bi ndox mi est-ce que tey yéen a ngi xalaat am ay tool yoo xamante ni doomi daara yi sëriñ si ak yenn élèves yi leen formé en horticulture ak agronomie ba nga xamante ni dañu mën a am seen autosuffisance ba pare am tamit loo xam ne dinañ ko mën a jëriñoo ci dara. programme partout am na programme spécial bu ñu jagleel daara boo delluwaatee ci programme bi di nga gis ne yooyu yëpp anticiper nañ ko ci programme bu des nag naka lañ ciy àndee loolu du modab kese moo ko man mais dañ ciy woo doomu daara yëpp ànd ko kilifa diine yi parce que réew mi ñun bëgguñoo bokk ak ñi fi nekkoon jël décision def ba noppi di soog a yéegal kilifa diine yi bëgguñu ko def lépp lu ñuy def dañ leen di informer ñoom ñu xam ak ànd ak ñun accompagner kon loolu ñu ngi ciy dalal seen xel bu baax xëy na tey màggal la te ñu ngi jóge ci cérémonie coono bi sax muy feeñ sama xar kanam maa ngi jégalu rek yemale fii kàddu di nuyuwaat bu baax xalifa bi di nuyu Serigne Bass Abdou Khadre di nuyu yoon yëpp di ndokkeel murit yëpp ci bis bi nga xam bis bu rëy la ci lislaam bis bu rëy la ci taarix waaye bis bu rëy la ci xarajtu yawma sabti saamina asara li xidmatil muxtaari fi sani safar yawma sabti saamina asara li xidmatil muxtaari fi sani safar xarajtu yawma sabti saamina asara li xidmatil muxtaari fi sani safar yawma sabti saamina asara li xidmatil muxtaari fi sani safar